déggal ku ko am rek na wax man la ilaha illa muhammadur rasulullah talibeb serigne touba la feug mo buntu ken suma amé opportunité buntu yalla lay feug yoonte bi serigne touba tuduma ken ndax xam nga koy jongante day sax nga don morom way man sénégal dama fay prouver xolal man jongante ma ken man dama passé yay boy man wul wax lol man dama passé way lepp fi lañuy top rek rang bu ne da am 1 0 1 2 3 4 ba da sa xol fi ici bala ngay yekini bala bala ngay yekini lajel way way yag na alhamdullilah way def na fi les mën ko wax xam nga damay gis ay journalist yo xamna def ekki ah ah deggal ku ko am rek na wax man la ilaha illa muhammadur rasulullah talibeb serigne touba la feug mo buntu ken suma amé opportunité buntu yalla lay feug yoonte bi serigne touba tuduma ken ndax xam nga koy jongante day sax nga don morom way man sénégal dama fay prouver xolal man jongante ma ken man dama passé yay boy man wul wax lol man dama passé way lepp fi lañuy top rek rang bu ne da am 1 0 1 2 3 4 ba da sa xol fi ici bala ngay yekini bala bala ngay yekini lajel way way yag na alhamdullilah way def na fi les mën ko wax xam nga damay gis ay journalist yo xamna dañuy def ekki ah ah